asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyuwaat mbokk yi di leen ziar. dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu. Imaam lii question la boo xam ci tarixa bi lay jëm quoi. la dellu dañoo gis ni jamono jii nii. ñu bëri dañoo gàddaay malaanu wasifa yeeg. xadara yeeg. yu mel ne yooyu daal. léegi nag ñuy laaj ba xam ñi nga xam ne ni farataaluñ di fa dem ñoo ngi téye ci tarixa bi ba tey wala dem gi ñàkk dem gi dog na la ci tarixa bi wala soo ci demul tam amul benn muskila daal. kay asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëfal mbokk yi topp question réponse bi yëpp. gis nga tariqa bi ay charte la yor yoo xam ne tënkuwul ci jëmmu nit mais ci tariqa bi la tënku dafa bokk ci gis nga wasifa ci mbooloo farata la ci taalibi tijaan maanaam charte la kenn mënu koo bàyyi taalibi tijaan heure bu bàyyee wasifa mbaa mu bàyyi xadara mbaa mu bàyyi lazim dagg na ci tariqa bi même bu dee mi ngi téye kurus gi téyetu ko suy bàyyi kurus gi rek mu wadd moom moo ko téye mais kenn jàppatu ko loolu nañ ko bàyyi xel te léegi tayel dong nga tax mbalaanu wasifa yi kenn nekkatu ci ñenn ñi dañoo baax ñenn ñi moom dañoo bàyyi wasifa carrément ñenn ñi nag dañuy wasifa mais bëgg lu yomb a tax dañuy toog wasifa ak seen bopp parce que moo gën a gaaw moo gën a yomb moo gën a oyof loolu du tarixa bi de dem ca mbooloo ma charte la ci ngant mooy tax nga mën a wasifa ak sa bopp soo wasifaalee sa bopp te amoo benn ngant te mbooloo mi nefi te amul lu la fa teree dem doo am wasifa ca mbooloo ma la donte ñaari nit ngeen nag parce que mbooloo mi tamit loolu foog ñu xam ko kenn forcé wu la ne la par force jàkka ja ngay dem su dee sa kër am ngeen mbooloo mu fa nekk ñetti taalibi tijaan ak fa bu leen neexee lan leen balaan mi seen kër ngeen wasifa fa waaye nag na ngeen di sàmmonteeg teggin yaag laab gaag ya ca aju sinon mën na walbati ku nekk ay catastrophe ci yéen ndax fu ñuy defee yooyu dee leen tàmm barab yu laabalaab beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ba tooguñu di wasifa ak seen bopp ndax bëgg lu yomb ñooñu dañuy dem jëli ji waat wirdi wi waxuma yeeslu de dañuy dem jëli ji waat wirdi wi parce que bàyyi wasifa mbaa xadara mbaa laazim wirdi wi bokk loolu bàyyi ko dalay dagg du yeeslu boo demee di jëlaat bul wax sëriñ bi bul ko nax bul na ko damay yeeslu non nee ko damaa defatul woon li tariixa bi santaane ñetti fan dong boo ko defee taxawunan wirdu woo Seex Hajji Maalik mi ngi koy def ci lettre ba mu bind Cheikh Hassan Dem bu Sokone wala Ahmad Dem a Cheikh Ahmadu ñooñu kenn du leen sàllalu wax ne ñetti fan boo ko toogee defoo sa wird ngir tayal ak doyadal lii bi rek da ngay dagg ci tarixa bi kon nañ dellu ca mbalaanu wasifa benn koñ ngay dëkk téeméeri tiijaan dëkk fa soo wootee daayira mu fees del soo wootee conférence mu fees del soo wootee mbalaanu wasifa juróomi nit a fay toog loolu nu ko nit di lijjante dañu waxante dëgg daayira bokkul ci tarixa bi conférence bokkul ci tarixa bi te montant moom la taalibi tijaan yi di feesal te mbalaanu wasifa yi du fees loolu moo lay wan ne dégguñu tarixa bi kon yooyu nañ ko bàyyi nañuy dem ca mbalaan ma di wasifa soo amee ngant am nga ngant soo amul ngant demal nga wasifa soo amee ku la wéttale ngeen wasifa bu dee da ngeen am fu ngeen di dem wala ngeen yàkkamti waaw waaye daal léegi phénomène la boo xam ne seetlu nañ ko waaye ku ko ci bàyyiwul da ngay dagg ci tarixa bi léegi incha allah yan ci yàlla musal na ko ni azibillah jërëjëf